Bonjour asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey day ñëw pour présenter leen quelques astuces yoo xam ne mi ngi si biir WhatsApp te amaana ñu bari si yéen xamuñu ko léegi avant ñu commencer vidéo bi ñu ngi leen demande fekk ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg suñu chaîne Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partager ko activer cloche de notification bi loolu dina la yombal vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis voilà te dinañ jàppale si li ñuy def waaw tey day ñëw pour présenter leen quelques astuces yoo xam ne ma ngi si biir WhatsApp première bi muy nag kay def ba bépp ba képp koo xam ne dafa dugg sa WhatsApp maanaam heure bi nga xam ne moom nga mujjee connecté rek maanaam date bi nga xam ne moom nga mujjee connecté moom lay gis yow bu fekkee ne yow da nga ko activé le 30 août léegi ñu dem si 1er décembre moom heure bu duggee comme bis bi nga activé option bi moom bis bi nga moom heure bu duggee rek dernière heure bi nga xam ne moom nga activé option bi moom lay gis comme yow boo ko activé le 30 août ñu dem ba 1er décembre moom mu duggee le 30 août rek lay gisaat comme si yow sa téléphone dafa yàq wala da nga bàyyi WhatsApp. Deuxième option bi mooy lan naka ngay def ba lire statut jàmbur te du ko xam parfois kenn day dugal statut nga bëgg ko lire te du ko xam léegi tey dina la naka ngay def ba lire statut jàmbur te kooku du xam ba xam lire nga statut voilà. Troisième bi mooy la naka ngay def ba kenn du la mën a woo si appel WhatsApp parfois da ngay liggéey mën nga liggéey si comme exemple nga yor benn liggéey yow ñu bari di la woo si appel appel WhatsApp te appel WhatsApp yooyu dalay déranger te mun a te yow fekk yaa ngi taal sa connexion appel yi day daw te mënoo ñàkk nag di taal sa connecté parce que maam internet ngay liggéey tey dama lay wax nag kay def ba kenn dootu la mën a woo si appel kenn dootul mën a woote appel WhatsApp fekk option bi yow suwaawo galaat koy désactiver léegi beneen option bi mooy leen naka ngay def ba changer icône WhatsApp CV maanaam comme logo bi nga xam ne moom booy dugg si WhatsApp CV logo bi ngay jàkkaarloo léegi mën nga ko changer def ko bépp logo bu la neex léegi dernière option mooy lan naka ngay def ba def benn fond d'écran si sa WhatsApp CV exemple nga jël benn WhatsApp CV nga jël sa WhatsApp CV nga jël nga xool benn fond d'écran bu la ne nga xam ne heure bu duggee rek moom ngay jàkkaarloo photo boobu noonu moom ngay jàkkaarloo léegi day dem directement suñu WhatsApp CV wax leen astuce boobu noonu voilà wala daal leen di présenter astuce yooyu noonu léegi nag WhatsApp CV waxoon naa leen nag ngay def ba télécharger bu fekkee da nga bëgg a télécharger dernière version bi léegi premier lien bii ni nekk si suuf vidéo bi boo cliquer dina la yóbbu directement si vidéo boo xam ne defoon nañ ko muy nag ngay def ba télécharger WhatsApp CV dernière version bi voilà léegi dañuy dem directement si suñu WhatsApp CV léegi ñu def suñu WhatsApp CV léegi suñu WhatsApp CV bi tijjee ko léegi ñu def 3 points nekk à droite léegi nga ñëw GB chatting bu la neexee mën nga ko jaaree fii nga génn boo ñëw si plus bi léegi nga ñëw si deuxième option bi léegi boo cliquer fi mu la yóbbuwoon fee moom la leen indiwaat bi léegi dañuy dem si première option bi nekk si kaw muy private and sécurité ñu cliquer ko léegi buñ ko cliquer première option bi moo ngi defal prise less scène voilà comme que WhatsApp CV anglais ñoo ko liggéey moo tax option yu bari maam duñ ko def français yëpp anglais lañ koy def léegi première option bi nekk si kaw mu defal ñu prise less scène voilà moom ngay activer yow da ngay parfois da ngay fekk ñu désactiver ko léegi yow da nga koy activer léegi boo ko activer képp koo xam ne comme ni leen ko waxoon ci commencement bi képp koo xam ne dafa dugg sa WhatsApp maanaam dernière heure bi nga xam ne ak date ak jour bi nga xam ne moom nga activé option bi comme exemple tey ñu ngi si 30 août yow moom heure bi yow ñu dem si 1er décembre moom heure bu duggee date bi nga xam ne moom nga activé lii moom lay gis comme si que yow sa téléphone dafa yàqu wala da nga bàyyi WhatsApp voilà léegi boo wàccee ba suuf léegi wàcc ba suuf am na fi mu la bindal statut léegi da nga ko fekk deux options léegi deux options yi nii boo ko activé léegi nañ ko activé léegi deux options yi boo ko activé léegi yow képp koo xam ne dafa dugal statut yow léegi mën nga lire statut te moom du ko xam maanaam am na ñoo xam ne dañuy dugal WhatsApp te yow bëgg nga lire statut te yow doo bëgg xam
ba xam doo bëgg ñu xam ba xam yow lire nga ko wala liroo ko. bu la neexee tamit boo activé deux options yi ba pare mën nga génn. léegi boo génnee léegi nga dem si paramètre nga ñëwaat si paramètre bi suuf léegi nga dem confidentialité léegi option bii nii da ngay fekk ñu activé ko léegi yow da nga koy boo ko désactivé tamit moom dina la permettre képp koo xam ne dugal na essai yow mën nga ko lire te du ko xam. voilà léegi ñu génnaat ñu demaat si 3 points nekk à droite léegi ñu dem CV setting léegi ñu demaat private and sécurité léegi activé nañ première option muy faceless send voilà léegi activé nañ ko ba pare léegi day wàcc ba suuf voilà léegi bu ñu wàccee ba suuf am na fi mu la bindal call voilà mu def ni who can call me voilà léegi da nga cliquer ko léegi da ngay ñëw parfois da ngay fekk mu nekk si tout le monde bi yow da nga bëgg képp koo xam ne dafa yor sa WhatsApp maanaam du la mënati woo appel WhatsApp moo xam appel vidéo wala appel wala appel normal bi parce que yow sa liggéey laajut di wuy appel yu bari si WhatsApp léegi nag kay def léegi première option bi nekk si kaw mu defal la paramètre appel léegi yow boo ki la ngay cliquer fi mu la bindal personne léegi boo cliquer personne parfois option bi da ngay fekk mu nekk si mën nga fekk mu nekk suuf léegi yow da nga ko yóbbu si appel révisé voilà léegi yow première option bi mooy da nga ko yóbbu si personne deuxième option bi nga yóbbu ko si appel révisé léegi yow kenn dootu la moo mën a woote si appel WhatsApp képp koo xam ne dafa la woo rek maam appel automatiquement moom day dag comme si que yow yaa ko révisé te fekk na yow yëgoo ko sax yow bi mu lay woo yaakaar naa astuce bi dina leen intéresse ñi nga xam ne day liggéey si day liggéey lu bari si téléphone te duñ soxla appel WhatsApp yu bari voilà léegi ñu génn léegi voilà léegi ñu génn léegi ñu ñëw si universel léegi ñu dem si couleur léegi ñu ñëw si background léegi nga ñëw si photo léegi nga dem tànn photo bi nga bëgg a def si fond d'écran bi léegi exemple boo duggoon fii boo duggoon exemple ñu xool fond d'écran bi ñu bëgg a def suñu WhatsApp voilà ñu dugg si option bi léegi nga xool fond d'écran bi nga xam ne moom nga bëgg a def léegi nga bës défini comme fond d'écran léegi nga génn xool ba xam activé na wala activé wut voilà yéen a koy gisandoo léegi suñu WhatsApp léegi fond d'écran moom lañ si def même yow boo amee beneen photo boo xam ne tamit photo bu la neex rek boo duggee mën nga ko def léegi sa fond d'écran voilà yaakaar naa astuce bi dina intéressé parfois man nga yor sa benn photo maam lii la ku dugg dina la permettre mu xam WhatsApp bi kan moo ko moom voilà léegi ñu dem si dernière option bi ñu demaat si CV setting léegi ñu ñëw si universel encore léegi ñu demaat still look and feel léegi ñu ñëw si option bi mooy launcher icon léegi fii nii bépp logo boo bëgg rek mën nga ko fexe man bépp icône boo bëgg rek mën nga ko xool fii voilà léegi lii ni ay icône WhatsApp li bari bu la neexee mën nga jël icône bi bu la neexee nga jël bi bu la neexee nga jël bi yow yaa xool bi nga xam ne moom moo la gën a rafet moo gën a rafet sa téléphone léegi nga suwaa ko même bu la neexee yëpp mën nga ko jël comme si que yow maam kenn mën na yor sa WhatsApp sax yaakaar ne yow yoroo WhatsApp comme teg ko benn teg ko appel téléphonique voilà léegi bu la neexee voilà nan tànn benn rek si léegi ñu jël ko léegi activé nañ ko léegi day génn xool ba xam naka la mel
voilà léegi yéen a koy gisoon léegi nit mën na yor sa téléphone sax maanaam bu duggee maanaam mën na dugg sa WhatsApp mën na dugg sa téléphone ba génn yow yaakaar na amu WhatsApp te du xàmmee logo bi comme si que yow maam dafa war sax xam lii boo gisee maam da ngay teg rek da nga koy teg après da nga teg boo xam ne fi ngay duggee pour def sa appel yaakaar naa astuce yi ñu leen présenté dina am si yoo xam ne wala dina am si astuce yi nii nga xam ne ñu leen présenté bu leen intéressé pour ngeen mën koo activer si seen WhatsApp si seen WhatsApp voilà ñu waxal leen ko nag WhatsApp CB bu fekkee ne da nga ko bëgg a télécharger defoo leen si vidéo si suuf vidéo bi boo cliquer dina yóbbu directement si vidéo boobu noonu nga seetaan ko naka ngay def ba télécharger WhatsApp CB dernière version léegi loolu moo doon vidéo ñu leen joxaat rendez-vous di leen joxaat dig daje si beneen astuce ak si beneen vidéo ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.